xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida moo nu war a dàqal. Ahmad Souleymane bi sarfi al masiyati kayma taqud simamin lirrasiyati adan litasdada qalbi uzna bahjatiha ووجهت لي هدايا بالمبرات أمست تطيب نفسي كي أميل لها وولت ميل قلبي للهديات وخاطبتني بما يدعو لغذبتها وأزغرت صدق وعدي بالرقيبات ثورا تديني وتوليني دوائسها وتارة ليتهدي بالبشارات لكن علمت وعلمي سوف ينفعني بأن سات ميل في المقالات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم naafilek tey ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke guddig ñaar fukkeel ga ak juróom benn ku ca julli fukki rakka bu ci ne fatiha ak alqaariatu benn yoon ak qul huwallahu ahad juróomi yoon bu noppee jéggalu yàlla lu mu man des na ko musal ci sawara dana mel ni ku woor diirub jamono jépp. képp ko ci bëgg ay leeral nag nga dem ci téereb Sëriñ Suhaybu bii di Qurratul Ayni ci page 150.